Papa, nous y sommes. Non, non, tu m'as assis.
lolu nek na ba paré té ñun ñoko voté kérok ci mois de décembre bi légui kay luñu wax moy suñu ville bi suñu dëkk bi dañ ko wara transformer fofu lañ toll té cette transformation nak duñu bëgg mëna dañu wara dem ci liñuy wax une ville numérique dañ ko wara bâtir une ville numérique buñu amone jot dañ leen wax exactement lan moy ville numérique ville numérique manam ñuy jang école dinañ am ay jittukaay yu xarañ di jang ci école yu xarañ di am ay jangale kat yu xarañ fep fu ñek ci aduna bi ñi mënd di jëriño xam xam bi ñi fajj dinañ ñek ay médecin yu xarañ kep ku nek fajj kat ci aduna bi dinañ mënd di joko ak yow di safaral suñu jangoro ñi jaay dinañ mëna jaay seeni marchandise tepp ci monde bi tepp ci aduna bi dinañ jënd dinañ jaay sans ñu déplacer wu lool moy une ville numérique fofu lañ toll liggéey nañ ci lu bari waye liko xawa tardé touti moy fibre optique bi nga xamné traverser na ko ngal dañ ko mettre goul en service kon ñuy wax né dañuy programmer di wax ka xamu ñu koy défé dañuy wax leen né dañu toll légi ci dëkk bo xamné dañ ko wara engager son développement par des moyens et à travers une ville logistique. Une ville logistique moy lan suñu bëggé tay suñu jigéen ñi ligéy yi ñi def ñi nga xamné seen xam xam limu gëna macc moy jënd ak jaay seen jigéen ñi di jog di dem ci luma yi gis nañ commerçant yi gis nañ opérateur économique kungal tay limu soxla moy logistique bi nga xamné moy tax ñooñu ñep ngay ya xam ndax da ngay jënd ya xam ndax da ngay jaay ya xam ndax opérateur économique nga ya xam ndax entrepreneur nga ya xam ndax exportateur nga ya xam ndax importateur nga fo bugu waye juntu ka yi ngay soxla ñun suñu programme def ne lolu lañ wara mëna tek pour que opérateur économique yi nek kungal ñu mëna développer seni liguey développer seni entreprise pour mënd di utiliser surtout jigéen ñi di leen jox un emploi yo xamné du nek ay emploi yu naxaté et emploi yo xamné dañ leen di rémunérer correctement donc lolu moy une ville logistique fofu lañ toll ñu am chance ñu traverser national 1 bi national 1 bi traverser chemin de fer traversé ñu nek au milieu du Sénégal donc ñun dañu wara utiliser lolu comme argument pour bâtir une ville sous-régionale nga xamné fo mën ci toll ya xam ndax da nga nek dans la en Afrique CEDEAO ya xam ndax yaangi EOMO kungël ci bopam dafa am lu muy représenter ci CEDEAO fofu lañ toll kon programme yi ñu am tiaxan déroulé wuko jang bu ndaw déroulé wuko ñak expérience déroulé wuko motax nak duñu bayyi n'importe qui muy ñew na da fay soxla suñu mairie bi ñukay sétal biñ ko def mairie kungal bi parce que fiñu tollu ñun kungal fimu tollu la ak fimu jëm fimu tollu ak fimu jëm ful fayda xam xam expérience ak bëgg dëkk bi boko mëna yow waye man damay jog rek nek Dakar xamuñ ban diplôme nga am wono ñu lan nga liggéey amo ben preuve amo ben expérience nga ñëw nañu jox la sa dëkk bi jox ci dëkk lu ñu ko def ñi mëna yor dëkk bi nak bari nañ du man rek ñi ma andal yépp mëna ñu yor dëkk bi waye ñi fi nek di kokki bu ñu ñëw dañ ñi fekk fi ñu dangi Li ngay fat, naxate amul ci politique, surtout politique locale amul naxate, xamante nañ buñu deful ndang, say dina ñew ndax ñi ka wax na ko fi léegi, moo tax dañu war def attention. Té lolu motax gis nga bu fekkonté né
kuy campagne say wax di nga ko tek ci deug do sosal ken konon ñun mak fande salibi duñu gën sax naan ñu ngi campagne dañuy def ak waye say sos kat ñi nga xamne dañuy créer di ñew di wax lo xamne amul motax ñuy ñew di wax ak yeen pour ñu fa ñex sen xel mais xam nañ dëkk bi xam nañ fu mu joggé xam nañ ci yexi ku ci nek xam nañ ni bu mu ñu wax nak ma jéxal carte bi mom la président Macky Sall dégg leen baax ñu wax ñu tejé fofu parce que dafa gouti président Macky Sall bi muy tan mandataire bi manon na fi djegi sosé job doul dañ ko wo neexaluñ ko waxuñ ko tanuñu dañu tok japp suñu jambour diko sétan waxuñu kenn sétanuñ kenn dañ ko sétan bam ne yel mu tanuñu ñoo jox ñu dañ dem len représenter amna nak degina ñu fa nekkon difa wër di joxe xaaliss di def lobby pour ñu tanel len ñu dañu taw rek sétan mu gënné li ci woma nema kungal yama fa doy demal ligéyel ak Fanta Sall deggal nga Macky Sall and nga ci ligéyam li ngeen and ligéy kon mu jël sosé job jox ko département président Macky Sall nak ñu dañ ko amel ñukal Fanta Sall wax na ko fi légui amul lu ñu defalul amul nak lu ñu ëmbalul war ko mëna yébbi parce que man bi tok conseil des ministres ak mom xamna bu baax limuy jëriñ askan wi ak xamna bu baax limuy jëriñ askanu kungal ak lim préparer aussi na ko pour askanu kungal non ñu mënu am président bo xamné 2012 dañ ko fal 2012 2009 ni campagne ñew na fi 2010 mu ñewat fi 2011 mu ñew fi 2013 mu ñew fi 2014 mu ñew fi 2015 mu ñew fi 2016 mu ñew fi 2017 mu ñew fi 2018 mu ñew 2019 mu am covid ak 2020 waye téréwul 2020 bi 2020 non 2020 la am covid mu teuf fi 2021 jaar na fi donc chaque année deug na fi tankam mais ñun ay président jaar nañ fi ay ben yon lañ fi ñew pendant 20 ans wala ben yon pendant 10 ans ki mu ñew fi au moins ay ben yon wala deux fois par an mais ñun ki dañ ko wara japp parce que xam nañu yegg nañu bolé nañu aussi ci Sénégal taxna tay kungal nek kungal visible quand la salle bu duggé député bu duggé assemblée di wax ñepp xam kungal limuy wax aussi nek du lim fi tok moy motax ñukoy wax man damay tok ci banc au ministre muy jog di défendre affaire kungal ta sa yu waxé nak na ko bu gëreum tamit sa yu jëlé parole buy commencé wala buy jéxal no def mu sigir ma ci sama biir naw lolu dama ko ci gëreum bu baax sant ko ci mënon nako baña def kon buy nit ñi di wax tamit lañu xam bu baax li ñi wax ma ngi gëreum nak staffam bi di gëreum aussi staff bi ma gungé gis na né ñaari staff yëpp bo le ngeen leen bañu nekk benn c'est bien ça lolu mo baax nit ñi non lañu and gis nga ki ni mak mom amul benn différence amna ñi and ak man Fanta moma leen gëna jégué amna ñi and ak mom man ma gëna jégué kon bok dañ xamné benn la gis ngeen campagne bi nak dañ koy continuer ba juin 2022 ñu falat ko Agla de, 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 agla de
sen yaram la fa tang mané sen yaram la fa tang allo monsieur le ministre qui a